أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la ndokkeel ci weeru tedd wi di la wax ramadan mubarak tey dañuy ñëw ak yéen ci luy yàq koor la ñuy ñëw ak yéen ginnaaw bañ leen waxee koor farataam yi tey dañuy ñëw wax luy yàq koor nga bàyyi ci xel bu baax a baax ndax nit ki yenn saa yi dina sonn ci mbir mi fekk baaxul yenn saa yi mu yàq te yëngu ne yàq na yenn saa yi nga yàq ko te xamoo lan mooy àtti te nit ki su yàqee kooram wala koor gi bu yàq koo fekk moo ko tey day am daan benn sanction bu ñuy teg ci loosam kon bàyyi ci xel bu baax a baax lii yàq koor bokk na ci lekk wala naan ak fu mu munti jaar ci bën doomu aadama bu la yéeg ci put bi rek jàppal ne koor gi yàqu na su fekkee dafa jaar ci gémmiñ gi ndox la wala lekk la wala sax lu wow la nekkul lu ratax wala mu nekk lekk boo xam ne dafa wow jaar ci gémmiñ gi wala mu nekk comme genre ndox mu jaar ci gémmiñ gi wala ci bakkan bi wala ci nopp yi ala kulli xaal day yàq koor kon su fekkee nit ki dafa fàtte ci bëccëgu koor mu naan wala mu fàtte lekk kii kooram yàqu na waaye du naan damay lekk yi damay naan déedéet day téye kooram continuer kooram su weer wi deewee mu fay bis boobu ci madhab imam Malik su fekkee ci yeneen madhab yi la nag am na ci yoo xam ne su nit ki fàttee dog kooram yàquwul ndax yonent bi moom wax sallallahu alayhi wa sallam yàlla day jéggale nit ki la mu fàtte def ko ak loo xam ne def na ko te tayu ko kon ala kulli xaal ci madhab imam Malik nag dangay fay ixtiyaatan su fekkente nag nit ki dafa tey lekk wala mu tey naan koor gi non seulement koor gi yàqu na waaye day am beneen sanction bu ñuy teg ci kawam li ñuy wax kaffaar dinañ ci ñëw kon jàppal benn ñu ci luy toj koor beneen bi bokk na ci luy toj koor mooy génnee ndox bi ñuy wax madiyu wala ndox bi ñuy wax maniyu ñaari ndox la madiyu wala maniyu su fekkee madiyu la jàngoon nañ ko ci suñu dars yi wees ne woon nañ de maniyu day génn la koy génnee mooy bànneex bu ndaw nag buñ ko waxee mooy ku góor ki ak ku jigéen ki sequñu amuñu rapport wala sax dafa doon xalaat wala dafa laal jigéen ki wala lu dróog loolu mën na génnee ndox bi ñuy wax madiyu bu fekkee sëy nañ nag beneen ndox mooy génn mooy ndox bi ñuy wax maniyu nag mën na génn itam ci xalaat mën na génn itam ci nit ki di foog boppam wala lu dróog loolu wala muy foog jigéen lu dróog loolu mën na ko génnee waaye nag su fekkee maniyu bi moo génn boo delloo ci vidéo ci ginnaaw tuuti danga fay fekk ñu détaillé ko ba mu leer maniyu ak madiyu waaye jàppal madiyu bu génnee koor gi yàqu na su fekkee teyoo ko nga génnee ko wala nga tey ko alaa kulli xaal génnee nga madiyu koor gi yàqu na da ngay continuer bis boobu woor ko bu weer bi dee nga fay benn bis kese su fekkente nag maniyu moo génn fekk nit ki moo tey génnee maniyu ci bëccëgu weeru koor kooku kooram gi yàqu na day continuer woor bis boobu su weer wi deewee day def lu ñuy wax kafaara nag ñaari weer lay woor ak wala beneen façon yi yenn façon yi moom bëreetul mooy koreel jaamal wala leyal ay ala kulli haal ay miskin kon jàppal ne lii mooy li nga xam ne ci lu gën a fës ci lu gën a jàppali luy toj koor wala ku jigéen ki dafa woor bu bëccëgu weeru koor mu gis mbaax kii itam doonte ne sax dafa woor ñu def misaal 19 heures la ñuy dog 19 heures pile la ñuy dog mu woor ba 18h45 wala 18h55 mu gis deret 5 minutes moo ko dese woon ndogu jot mu gis deret kooku na jàpp ne kooram boobu yàqu na kooku duñ ko wax na téye koor gi continuer ko déedéet moom koor gi yàqu na dem lekki naa ni mun na lekki mun na naa ni na jàpp ne daal koor gi yàqu na su weer wi deewee day fay bis boobu kon ku jigéen ki su fekkee itam fajar day xar bi maanaam fajar day jot 6 heures pile mu ñëw ba fekkee dafa amee woon baax mu ñëw ba 5h55 wala 5h59
fekk mu xool boppam fekk deret bi jeex na tàkk set na wicc kooku na jàpp ne bis boobu daf koy woor ndax set na du wax ne sangoo bu ma damay xaar ba sangu wala ba leneen déedéet ndax nit ki su fekkente ne dafa amee janaba ci guddi wala mu amee deret ci guddi gi mu set day woor janaba moom bu setee bu setul sangoo bu sangul bis boobu daf koy woor deret nag su fekkee set na laata fajar day woor su fekkee ne ginnaaw fajar la doonte ne 1 minute la wala 2 minutes ginnaaw fajar mu gis ne set na wicc bis boobu du ko woor kon lii daal mooy li nga xam ne ci lu gën a bëri ci lu gën a siiw mooy dog koor bii di ñëw incha allah dinañ wax itam kan moo warul woor comme wax nañ ku war a woor dinañ wax kan moo warul woor maanaam nit ki dem ba ci digg weeru koor fekk moom mënul woor yan gàllankoor ngay am ba koor gi daal di lay wàcc am ñoo xam ne sopp nañ nga woor waaye boo woorul itam doo am bàkkaar am koo xam ne war na ci moom sax mu bañ a woor am koo xam ne sib nañ ci moom woor kon yii nii incha allahu taala su ngeen ñu toppee dinañ ko yaatal ci yeneen vidéo yi di ñëw ramadan mubarak ramadan karim di ñaan yàlla may ñu mottali weer ci jàmm lépp luñ ci jaamu yàlla itam mu nangul ñu ko may ñu itam ñu fekkee ko ay yeneen weer yu bëree ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru alquran la weeru barke la weeru jokk mbokk la weeru saraxe la weer la mi nga xam ne dimbalante la surtout weeru yërmande la yàlla moom moo ñuy yërëm ci weer wi ndax fukki fan yu njëkk yi yërmande la kon nañu yërëmante suñu biir képp koo xam ne am nga sa morom amul fexeel nga dimbale ko si astuut ndax ñooñu dafa am yàlla lu mu leen di beral ëllëg yawmal qiyaama ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe ndox mi ñu ngi leen di ñaanal itam bu baax a baax kon lii lañ leen doon tey mu nekkoon seen taalibe seen xarit Moussa Diallo fii ci sa kër Xam Sa Diine la ñaan itam mën nga yaatal vidéo bi su fekkee am na yeneen morom yi nga xam ne suñu yeneen morom yi nga xam ne bëgg nañu jëriñu te jamono tënk leen lu ñoo génn ñu bokk ci ñu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni walaw aaya wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu